UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. yéene kaay yu bëri ña nga des ba léegi ci projet bi nga xam ne kon taxawal nañu ko ngir indiwaat poste ilimaani jëriñ ci biir réewum Sénégal premier ministre lañ fa bëgg a indiwaat yéene kaay yu bëri xëy dinu xamal ne faaw nag danañ amal ay coppiku yu mag a mag ci charte réew mi yéene kaay bi dinu xamal ne conseil constitutionnel li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi nga xam ne kon moom jëm ci wàllu ko projet de loi bi nga xam ne kon fas yéene nañu ko xoolaat faaw rek danañu amalaat ak xoolaat ak jubbanti ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko charte gi ngir ñu mën fay jëmmalaat poste premier ministre yéene kaay bi dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku loolee dafay doon ay mbir yoo xam ne kon faaw rek ñu takkal ko ay ndomba tànk yoo xam ne kon dana ci mën a sukkandiku ngir mën a amal ab liggéey yéenekaay bi diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ba fi mu toll nii li nga xam ne kon moom moo di ndomba tànk yu gàlloon nañu ko ci kaw njiitu réew mi faaw rek ñu jéem ci teqës lëf ngir mën ko jox ki nga xam ne kon moom moo war a doon ilimaani jëwriñ ci biir réewum Sénégal yéenekaay yu bëri ca la ñu xëy diñu xamal nag ne lu mu néew lu toll ci 26 ci ay article yoo xam ne kon nekk nañu ci sarti réew mi doon constitution bi faaw danañ ko jubbanti soppi ko yenn sax danañ leen fa jëlee indi faat fa yeneen vox populi yéeni kaay moo xëy dinu ko nettali yéeni kaay bi dinu xamal ne kii bokk ci kujje politique yi Amadou Gueye lay wë bokk ci Union des indépendants du Sénégal moom nag ma ngay xam le ne del si waxtu ko poste premier ministre ci biir réewum Sénégal du am lenn loo xam ne kon dana ko soppi ci li nga xam ne kon moom moo di dundin ak nekkinu Sénégal yéeni kaay bi dinu xamal ne luñ ci mën di nemee ko ay yëfi politique dong mooy la laxu sa ginnaaw te nag du kenn koo xam ne kon moo koy jëf bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne kon moom moo di Amadou Gueye ku dul président Macky Sall moom rek mooy xool nu mu jubante ay mbir boppam Sud Quotidien yéene kaay ne kay beneen ku nekk ci ku jëf politique yi Ousmane Sonko lay wuyoo moom nag yëkkati na ay kàddoom di xam ne nag li nga xam ne kon moom moo di yéene président Macky Sall buñ ko xoolee ba xool mooy rek dafa bëgg a sukkandiku ci soppiku gi nga xam ne kon moom la ñu bëgg a soppi ngir mën a indi rek ay soppiku ci wàllu ko jongante yi législative yi nga xam ne kon moom la war a taal na député yi ci atum 2022 yéene kaay bi duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lay xalaatam lépp mooy fexe ba dàq lii di jongante yi nga xam ne kon moom la ñuy waajal ñaar fukk ñetti fan ci weeru janvier atum 2022 bi nga xam ne kon lu jëm ci wàllu ko bokk moomeel yi doon mairie ak département yi la ñu war a tànn ay njiit yéenekaay bi duñu xamal ne kii jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ay meeru ñëng yéenekaay bi moo ñuy xamal ne luñ ci mën di nemmeeku moom taxaw na ngir nag ngembul li nga xam ne kon moom moo di xalaatum njiitu réew mi indiwaat fi njiital gouvernement loolu nag ña nga ca taxaw di ko layal ngir rek ne man koo jaay ñi di askanu yéenekaay bi duñu xamal luñ ci mën di nemmeeku soppiku gu bëgg nañ ko soppiwaat li nga xam ne kon moom moo di charte réew mi loolee dafay doon loo xam ne kon dana gën a yombal lii di taxawaay bi ngir man fee indiwaat li nga xam ne kon moom moo di poste premier ministre waaye dem dana gën a jàppandal liggéey bi yéenekaay bi li ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji premier ministre moom mënu fee ñàkk ngir mën a doxal lu jëm ci wàllu ko liggéeyu gouvernement bi ay miiru ñi ngi moo ne xam le di xam le rek ne jamono ji kii di njiitu réew mi moom la ñu dénk lépp loo xam ne kon jëm na ci joxali nuy ngir naka mu mën a xool naka la gënee faaw rek moom ay day xalaatam Sud Quotidien ñu koy nettali le quotidien yéenekaay di ñu xamal ne njiitu réew président Macky Sall jamono ji kay am na naka leneen loo xam ne kon moom moo tax mu jël xalaat bi ngir bëgg fee indiwaat li nga xam kon moom moo di poste ilimaan di joodu ci biir réewum Sénégal su naataango dina xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi dañ ko fas yéene takkal geneen ndombo tànk ci Afrique mooy Union africaine 2022 gi moom moo ko war a jiite war a wuutu ki nga xam ne kon moom moo di président bu République démocratique bu Congo président Macky Sall loole nag bu ko boole ak li nga xam kon moom moo di njiitu réewum Sénégal bi mu doon ngir mu bëgg a boole lépp di ko lijjanti loole dana mën a doon ay jafe-jafe lii moo tax muy bëgg indi li nga xam kon moom moo di poste premier ministre su naataango yi di Le Quotidien ñoo xëy di indi li nga xam kon moom moo di gis-gis bu ni mel sunu naataango yi ba tey ñi nga ca président Macky Sall ak lu jëm ci wàllu conseil des ministres bi nga xam ne kon moom la ñu weesu ci la fësaloon li nga xam kon moom moo di yéeneem ne lu jëm ci wàllu poste premier ministre moom danañu ko indiwaat ci biir réew mi ginnaaw bi nga xam ne kon dindi woon nañu ko fi ci atum 2019 la solo yéene kaay laas ñoom dikk nañ ci leneen loo xam ne kon bokk na ci bëccëg gu moom la ñu jagleel lu jëm ci wàllu ko càmm gi doon journée nationale de l'élevage daara lañu ko daamal ci département bu Linguère yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne daara ak dige yu tooy yi nga xam ne kon diggante nañu ko fa yéene kaay yi di xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku kii di njiitu réew mi digle na ne daana amal ab subvention boo xam ne kon toll na si juróom-ñetti milliards yoo xam ne kon bëgg nañu koo jàppale wàllu ko càmm gi ci fii ak atum 2022 bi nga xam ne kon daanaka ay weer yu néew moo des ñu dugg ca yéene kaay bi duñu xamal ne subvention boobu la téeméer boo jël juróom fukk yi dafay jëm rek ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jur gi naka lañ ma def ba gën leen a dooleel waaye tam xeex ak li nga xam ne kon moom mooy sàccug jur gi yéene kaay bi diñu xamal ne président Macky
Macky Sall mi nga xam ne kon jamono ji moom nag ma nga woon ca sàmmkat yi dig na leen loo xam ne kon ñu ci bëri ña nga cay yëkkati seen kàddu di ci dalal seen xel yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku sàmm si amati nañ yaakaar ginnaaw digg yi nga xam ne kon njiitu réew mi dig na leen ko yeneen yéenekaay ñoom ña nga ca leneen loo xam ne kon jëm na ci wàllu ko naqarlu gi nga xam ne kon naqarlu nanu ko ci lenn ci ay kàddu yoo xam ne kon ki nga xam ne kon moom moo di Gaston Mbengue yëkkati na ko sunu naataango yi di enquête yi nga xëy di ñu xamal ne Gaston Mbengue yëkkati na ay kàddu di xam ne lu jëm ci wàllu wi nga xam ne kon moom moo di taxawaay gi nga xam ne kon moom moo di Jean Paul Diaz ak waa këram ne nag li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu woole bu ñu leen fi jëloon du soppi dara ci doxalin réew mi yéenekaay yu bëri bëri xëy de fësal ci lenn ci ay kilifa yoo xam ne kon ña ngi koy naqarloo ko métti lu yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne buñ ci nemmee ko ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko Dakaractu.com moo xëy di ñu ko nettali nee na koy Ousmane Sonko nee na benn bés rek la nu may kii di président Macky Sall na yëkkati ay kàddu ñaawlu Gaston Mbengue mi nga xam ne moo koy jàppale ci wàllum politique li mu wax na ko ñaawlu loole nag moom la nu ko may àpp ba benn fan rek la Dakaractu.com moo xëy di ñu ko nettali yéenekaay yi yeneen dellusi nañu ci ki nga xam ne kon moom moo di Djibril Ngom mandataire Yewwi Askan Wi nga xam ne kon foofee ca Matam moom njiitu réew mi dalal na ko audience bu yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal ne coolo bëri na coolo sunu naataango yi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di Djibril Ngom ak audience bi nga xam ne kon am na ko ak njiitu réew mi ci njeextal ay bis gi coolo bëri na ci lool audience sa polémique na ko lu yéenekaay bi tuddee di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii ku ci ne ak na nga ko cee gisee Walf Quotidien ne nag njiitu réew mi ak moom mi nga xam ne kon moo jiite majorité présidentielle bi jamono ji de coolo bëri na ci lool ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di audience am boobee ak moo amal ak ki nga xam kon moom moo di Djibril Ngom beneen yéenekaay Emedia.sn ma nga ca wàllu wér-gi-yaram ñii di waa OMS doon kuréel gi saytu wàllu wér-gi-yaram ci àdduna bi ñoom nag ñaalu nañ lenn ci ay frontières yoo xam ne kon tëj nañ ko ci Afrique ndax jàngoro ji OMS ne nag loolee war nañ ko mën a xoolaat sunu naataango yi di Emedia.sn xëy duñu xamal ne ginnaaw delta beneen variant xeetu jàngoro bii di coronavirus boo xam ne ko dugg na ci Omicron lañu ko tuddee yéenekaay bi duñu xamal ne tiitaange dëggantaan la indil ñi dina saraan wi ba nag bëgg nañ koo indi ci Afrique yéenekaay bi xëy duñu xamal ne jafe-jafe dëggantaan lañu ci dund bëri na ci jamono ji ay réew yoo xam ne kon seen njàqare tàmbale noonu di ko fësal charte de non violence bi nga xam ne kon moo doon ab xaatim bu doon ko war a xaatim ngir mën a xeex lu jëm ci wàllu ko fitna ci biir réew mi yéenekaay bi di igfm.sn moo ñuy waxal ne ni ki tey ji ci altine ji lañ war a gisee ak njiitu réew mi sunu naataango di ñu xamal ne Yewwi Askan Wi ñoom jot na leen a gis Ousmane Sonko lànk na du ko xaatim bu njiitu réew mi tey ji lañ ko bëgg a yóbbul këyit yi sunu naataango yi di igfm.sn ñoo xëy di ñu xamal ne kii xam le lu nu mel nag mooy kilifa ko kuréel googule di xam le rek ne président Macky Sall ni ki tey ji kon lañ war a gisee ak moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi njiit la moo xam le lu nu mel yéenekaay bi moo ñu koy nettali Dakaractu.com ca la ñu koy jeexale ña nga ca mbas mi di coronavirus sunu naataango yi ñoo ñuy xamal ne réewum Sénégal ni ki ci altine tey ji ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeru novembre atum 2021 réew mi yëpp ñaari nit lañu gis ñu am ci doomu jàngoro ji kenn ko amoon wér na amul kenn kuñ ci lim tey mu faatu ci ni ki réew mi yëpp jamono ji fukk ak ñetti nit la waa kër docteur Tim di faj ñaar ñoo ca ne soytas mbokk yi ne kaaya ngoog dig da jëlëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye